Je ne sais pas si tu es là. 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 Yaay wote te santé yi yaay xulo ci avec ci natte yek lepp xam nga sa classe dang ko perte ci koñ bi nax sa ni nga mel man nak doma perte lo sama classe ah man koñ bi yar ak teggine dox nank wax nank lañ ma xamé ah yow mi dag santé ni yam classe yow bu yagge nga melni man nak doma yaay arrêtel bëgguma melni yow motax nga may wo faaléwuma la légui wax na légui may doyé naaj bi dafa tang damay dem mané la yow ci bopam ya ñak classe ya ñak fula ya amul ben personnalité waaw yaw ci sa bop waaw yaw mi ngand xeyn yaw ya doxul ci lu yaw bo amone classe sax do sanca ba jek soseli na ngay dox ci naaj bi man malay wo ngay am loy wax ak loy poste man ak yaw yaangi deg len la bëgg nga xam ko moy ke nit ci bopam da ngay am loy bañ wa yaw nak ñak nga fula ñak nga fayda man ak lool wa pare nga dama dama je nga yaw ni ba pare ni xam la la lay yeugal yaw da nga am jot da nga mëna fekk nit famu tok nga ne dang koy ruux da ngay jaay fitu gayne nga am way na la won ni yow amo fitu gayne rewo yow mom ya amul fitu gayne rewo li dag sen xoli nak xamna ko deglu ba ngay wax yow li dag sen xoli xamna ko sax jour sama jëkkat diko def sama jëkkat yor koñ bi moy téyé koñ bi amé lolou moy dag sen xoli diko bisap waw wa ba tay lolou mën na né waye gis nga yow li dag sa xol mi ngi ram nank di ñew sa bir ka di la faxar do exé fek fa gëna do da ngay baq ci koñ bi nan sama jëkkeer lewër lek lay nan yow sa jëkkeer ngi nan deuxième bu saf sap ak nana wak passi dama ne la da ngay na fogn tukk su moy tak ba ngay rom ngissali diko gara yow ngissali ngay rom diko gara way du man mi sa jëkkeer ñoxo bay ñaarël ba ngi ñew te bu ñewé rek nga xamné lepp dina neex do da ngay jaay rew na la top ni charge ni 20 ni Jacques Bour topé won charge Logan ci 24 heures chrono samay 18 ngay dugg na la won né man xalé bu dugg samay 18 dina la fekk ba sa kër téglé ci sa and sa rewone gog yamalé ko ci ñeneen té gën nako ci man té que ça soit la première nak et la dernière fois malay romb di dox ngay am lenn lo may wax falaay mak yow li ngay rew ta yaba la grande dame mi ngi non de wa kon di gene len de manako première dame ngi di ñew lay la dukkat doxal togal sa damay tok ah waw togal fo joge ni yow li jay hmm ñi nga mosali ne ko man duma moromam duma mapandom de nga lima la wax wayo ko la yobbu ci état bi ku la togn xana mosali mu ñoxo bay waw romb ko muy jay rewonde gu metti mu may gara garal mom ken momuko garal mom xam nga man amna fula ak fayda bo xamni bo may gara dama lay romb sans duma la falé deug la mu osé nak am fit ba bëgga dé né ma hé ya lay waxal wala déggo li ma lay wax maniko ah man ngay waxal maniko du da nga rew da ngay jaay jéeg bu am fit mal gëna bandi mal upp fit aller retour ba may jéegantu ben jéeg bu ndaw jéegantuul deug la néna ko nak du da ngay wër ci koñ bi di baqku nan sama jëkkeer lewal lay nan man ko sa jëkkeer ngi nan deuxième bu saf sap ak nana parce que man ko ba xam nga ni wujju bi mi ngi ñew eh oh mew ah non ah non du dafa rew ah non du dafa rew wa deen way nak day dégg lu mu war ta dégg du dafa rew sama garde lay dugg sama garde bu ci duggé ma koy lijeenti ba mu mat ce que lama koy wax mom dégg nako tek xola duma wax sa wax da yaa xolal deglu dama ni ndijay ñewal tok fi non man mënuma tok de di nga tok nak nak man duma nangu ben jeeg bu ndaw bu perte di ma yeb di ma banni de ci koñ bi ni duma ko nangu wa mais yow it yaa may duma ko nangu wa baxna d'accord da la togn d'accord mais yow yaa may togn ndax information bi nga ko wax waru ko won yegge heure bi dafa tel lolu waye fam mako douté fala ko nan dout ba mu ni ral wa do ma ci xol man duma la ci xol
duma la ci xol ndax mbiru jigen la fa mako sabagne fa la ko koy sabagne du day jaay rew rek ab capable mako gëna rew aller retour lama ko wax deg nako te xam nga la lay wax nak di jaay est ce que xam nga ni legui digënté tiad mu ndaw ak ñoxo bay sama bakkan bi la ci tek ah way yow li la la yow engagé nga programme bi non sama bakkan la ci tek du da fay dugg sama garde nako wone ku dugg sama garde na la fekk ba ci sa bir ke def la luy tak te du fay wa legui bu ko def luy tak te du fay bayal ma jox la ben solution bu tout te beregul dañi dogo dor tambalé gu ñu ndax bo télé attaque ni koñ bi ci bopam mën nga fay indi problème bu catastrophique non lool sama yoon nek wa nak sa yoon la ci nena ngawit yoon nek ci di jaay yow ki osé ma romb ko di dox di dem gis nga mom mi wax ak man falew mako toñu la nak mom toñu la man la toñ man mi la toñ di la attaquer waye nak gis nga bu fekke ni da yakane dafa rew ko gëna rew man mako gëna yakku man te gis nga buma mayru nak bañ na ronku mak mom dina xamni basi gor do nga koy bay ra lijeenti ko de wa d'accord comme def nga foot technique bayil man lol dina ko lijeenti bayil wit ko xulowati rek lako ñoxo bay mi ngi fi day nan deuxième dañ koy bañ ci koñ bi ba bay nonu deg lo bëgg mu wax ma mané pat patat lo nga bëgg yow jeng nga kèn dou la affronter xamna lo dugul dugu ci bir dem nan dox mu sét nangal na sama xol bi non non grave wa yow nak bu yow kay ma ngi ni demal wa ñew sét ma ngi ci bir ci bir ci problème koñ bi wodu gaaw régler soor ngay fi ñew tap xaar ma dem ci bir bala ñu ma wo